En este video vas a encontrar frases y palabras muy importantes para empezar a hablar español. ci vidéo bi di nga ci gis ay baat ak ay phrases yoo xam ne dina la amal njariñ pour sa jàng espagnol gën a gaaw. teewlal vidéo bi ci fin bi comme ça nga daal di si jëlee njariñ como siempre. Hola chicos, ¿cómo estáis? Bienvenido o bienvenida otra vez en un nuevo video. Dale nag jàmm ci beneen vidéo. Vamos a empezar a ver algunas frases en español traducidas en wolof. ci bi am nañu ¿has visto mis gafas? ¿Has visto mis gafas? ¿Has visto mis gafas? Ndax gisoo samay weer? Ndax gisoo samay weer? ¿Has visto mis gafas? Están sobre la mesa. Están sobre la mesa. Están sobre la mesa. Están sobre la mesa. ñu ngi ci kaw taabul bi. ñu ngi ci kaw taabul bi. mënoon na wax weer yi ñu ngi ci kaw taabul bi boobaa day wax las gafas están sobre la mesa. weer yi ñu ngi ci kaw taabul bi. waaye da ko dagg mu ni están sobre la mesa. ñu ngi ci kaw taabul bi. gafas kon mooy ay weer yi ñuy takk. Hoy tengo mucho que hacer. Hoy tengo mucho que hacer. tey am naa lu bari lu ma war a def. Hoy tengo mucho que hacer. tey am na lu bari lu ma war a def. Acabo de llegar en casa. Acabo de llegar a casa. Acabo de llegar a casa. Acabo de llegar a casa. maa ngi soog a agsi ci kër gi. maa ngi soog a agsi ci kër gi. Acabo de llegar a casa. Salí muy temprano esta mañana. Salí muy temprano esta mañana. dama teel a génn tey ci suba. Salí muy temprano esta mañana. dama teel a génn tey ci suba. El autobús llegó con retraso. El autobús llegó con retraso. El autobús llegó con retraso. bus bi agsi na tardé. bus bi agsi na waaye dafa tardé. bus bi agsi na waaye dafa tardé. El autobús llegó con retraso. Siempre llevo una botella de agua. Siempre llevo una botella de agua. Siempre llevo una botella de agua. bés bu nekk damay yóbbu wala damay yore buteelu ndox. botella de agua mooy buteelu ndox. Necesito comprar un cuaderno. Necesito comprar un cuaderno. dama soxla jënd benn cahier. dama soxla jënd cahier. comprar cuaderno. cuaderno mooy cahier. Mi mochila está muy pesada. Mi mochila está muy pesada. sama sac bi dafa diis lool. Mi mochila está muy pesada. sama sac bi dafa diis lool. pesada diis. El supermercado está lleno. El supermercado está lleno. supermarché bi dafa fees. Hay mucha gente aquí. Hay mucha gente aquí. Hay mucha gente aquí. fii am na ay nit yu bari. fii dafa am ay nit yu bari. Hay mucha gente aquí. fii dafa am ay nit yu bari. Prefiero caminar que conducir. Prefiero caminar que conducir. dama préféré dox que dawal. wala conducir dawal. mën na nekk lu nekk. Estoy aprendiendo poco a poco. Estoy aprendiendo poco a poco. maa ngi jàng tuuti tuuti. No conozco esa palabra. No conozco esa palabra. xamuma baat bi. No conozco esa palabra. xamuma baat bi. Puedes decirlo de otra manera. Puedes decirlo de otra manera. ndax mën nga kaa wax ci beneen façon. ndax mën nga kaa wax ci beneen façon. Me cuesta entender algunas frases. Me cuesta entender algunas frases. damay jafe
comprendre yenn ci ay phrase maanaam yenn ci ay phrase dafay jafe pour ma comprendre ko loolu mooy me cuesta daf may jafe pour ma comprendre ko. Estoy tomando notas maa ngi jël note maanaam ngay bind di note fenn nga maa ngi jël note. Estoy tomando notas. Quiero hablar con más confianza. Dama bëgg wax ak maanaam confiance bu bari confiance bi fi ñu ko kii mooy maanaam am fit di wax normal loolu mooy confianza bii nii. Escuchar ayuda a aprender. Escuchar ayuda a aprender. Déglu day dimbali jàng maanaam déglu dalay dimbali ci jàng. La práctica diaria es importante. Pratique ci bés bi dafa am solo. Maanaam ngay wax bés bu nekk dafa am solo. Hoy aprendí 10 palabras nuevas. Tey jàng naa fukki baat yu bees. Hoy aprendí 10 palabras nuevas. Tey jàng naa fukki baat yu bees. Me gusta hacer preguntas. Dama neex may def ay laaj. Dama bëgg di def ay laaj. Me gusta hacer preguntas. No tengas miedo de hablar. Bul ragal a wax. No tengas miedo de hablar. Todos cometemos errores. Ñëpp dañuy def ay erreur. Todos cometemos errores. Errores nos enseñan. Erreur yi dañuy jàngal futi ñuy def dañuy jàngal. Estoy mejorando mi pronunciación. Nekk di gëna baaxal sama prononciation maanaam ni may waxee dama nekk di ko gëna baaxal. Repite después de mí. Waxal après man. Mu waxee ba pare répéter. Repite después de mí. Waxal après man. Lee el texto en voz alta. Liiral texte bi maanaam ak baat bu kawe. Voz alta mooy wax ci kaw. Voz alta. Escribe la respuesta aquí. Bindal tontu bi fii. Escucha este diálogo. Déglul dialogue bi. Intente hablar despacio. Jéemal wax ndànk. Mais boo koy jëfandikoo ci ko xam ne xam ngeen ko minante ngeen. Voilà boo koy jëfandikoo xam ne xamante ngeen. Habla con claridad. Waxal lu leer. Vamos a empezar la lección. Nañu dem commencer leçon bi. Leçon ci français. Leçon mooy français mooy leçon voilà leçon mooy leçon français. La clase termina en 10 minutos. Cours bi dina jeex ci fukki minute maanaam fii ak fukki minute rek cours bi day jeex. ¿Tienes alguna duda? Ndax am nga xel ñaar. ¿Tienes alguna duda? Duda mooy xel ñaar. Todo está claro.
lépp leer na, todo está claro, lépp leer na. Esa respuesta es correcta. Esa respuesta es correcta. Tontu bi correct na, maanaam tontu bi baax na. Tontu bi baax na. Esa respuesta es correcta. Sigue practicando cada día. Sigue practicando cada día. Continual di practice bés bu nekk. Maanaam continual di practice bés bu nekk. Lo estás haciendo muy bien. Lo estás haciendo muy bien. Yaa ngi koy def bu baax lool. Lo estás haciendo muy bien. Yaa ngi nekk di ko def bu baax lool. Estoy feliz con mi progreso. Estoy feliz con mi progreso. Maanaam kontaan naa ci sama avancement. Maanaam sama yokkute. Kontaan naa ci. Aprender idiomas es divertido. Aprender idiomas es divertido. Jàng ay làkk dafa neex. Jàng ay làkk dafa neex. Aprender idiomas es divertido. El español es muy útil. El español es muy útil. Español dafa am njariñ lool. El español es muy útil. Español dafa am njariñ lool. Me gusta descubrir nuevas culturas. Me gusta descubrir nuevas culturas. Dama bëgg di xam ay culture yu bees. Culture maanaam mën nañ ko tekkee aada ci wolof. Culturas mën nañ ko tekkee aada. Voilà. Hoy hace un día perfecto. Hoy hace un día perfecto. Tey bés bu baax la. Par exemple bu amoon naaj mu daan taw rek jékki-jékki mu am naaj. Hoy hace un día perfecto. Maanaam tey bés bu baax la. Vamos a seguir adelante. Vamos a seguir adelante. Nañu continuer dem ci kanam. Vamos a seguir adelante. No dejes de aprender. No dejes de aprender. Bul mësa bàyyi jàng. No dejes de aprender. Bul mësa bàyyi jàng. El conocimiento es un tesoro. El conocimiento es un tesoro. Maanaam xam-xam lu am njariñ la. Maanaam xam-xam trésor la. Xam-xam dafa am njariñ lool. El conocimiento es un tesoro. Tesoro mooy loo xam ne lu seer la. Lu am njariñ lool. Lu am valeur. Cada día es una nueva oportunidad. Cada día es una nueva oportunidad. Bés bu nekk maanaam opportunité bu bees la. Bés bu nekk opportunité bu bees la mooy cada día es una nueva oportunidad. Estoy listo para el siguiente nivel. Estoy listo para el siguiente nivel. Pare naa pour niveau bi ci topp. Pare naa pour niveau bi ci topp. Voilà. Danga ko jóge fii dem ci bu gën a kawe. Mooy nivel. Gracias por aprender con nosotros. Gracias por aprender con nosotros. Jërëjëf ci jàngandoo ak ñun. Jërëjëf ci jàngandoo ak ñun. Gracias por aprender con nosotros. Waa bi nag benn exercice la exercice maanaam képp ku seetaan vidéo ba fii rek danga kaa war a def boo amee temps jëlal 2 minutes rek nga daal di koy tontu yàlla jàppale ci sa jàng. Completa las frases con la palabra correcta. Completa las frases con la palabra correcta. Maanaam mottali baat bi nga xam ni moo manqué ci phrase bi. Baat bi ci manqué mottali ko. Palabras baat yi ñu jox la casa kër. Casa kër. Trabajo liggéey. Agua ndox. Español libro maanaam livre wala téere. léegi ñu daal di estoy aprendiendo ñu daal defal la benn rëdd léegi baat bi war a dem foofu ngay bind. ngay def nga bind baat bi. nga bind baat bi boo ñëwee ci 2 bi mu ne la voy al mu daal defal la rëdd todos los días. voy al todos los días lan moo manqué foofu da ngay def 2 nga bind baat bi fa manqué. 3 bi mu ni quiero beber defal la rëdd quiero beber am na lu manqué nga def 3 daal di def baat bi manqué. 4 bi mu ni leo un por la noche. Leo un por la noche nga def 4 def baat bi manqué. boo ñëwee ci 5 bi mu ni mi está cerca del parque. Mi
Está cerca del parque. Voilà boo xoolee dafa def mi am lu manqué si diggante bi am lu manqué mooy rëdd bi fi mu nekk baat bi fu manqué da nga def 5 après nga def baat bi acca ci kos vidéo exercice bi nag da nga ñëpp def dañu yemale foofu vidéo bi di leen jox tig daje ci yeneen beneen vidéo muchas gracias a todos